الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi di seetaan seen émission bu mag bii di jotaayu xam-xam tabarakallahu ci télévision bu mag bii di Étoile TV ngeen ànd kook seen mbokk seen xarit Oustaz Alioune Seck ki teew ci wet gi tabarakallahu muy Oustaz Babacar tey nag ñi war a waxtaanee koor waaye nag war a waxtaanee nit ki yan moo ko war ci koor yan mooy ponki koor ak li nga xam ne mooy yàqu koor tabarakallahu ñu jox Oustaz Babacar mu nuyu wanteeg mbokki Étoile TV yaa Oustaz bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قائل في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وصلى وسلم على من أرسل رحمة للعالمين بشيرا ونذير وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبعد إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku jullit yi tabarakallahu waa Étoile TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar tabarakallahu di ci jiital ku ñu feggoo ci wet bi muy Sidna Ali tabarakallahu di nuyu itam ñi nga xamante ni ñooy Haji Cheikh Thiam ak Ndonga tabarakallahu di leen nuyu di leen ziar tabarakallahu Sidna Ali ñi delloo la kàddu gi tabarakallahu yaa Oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo waaw Oustaz dañuy dikk ci koor Oustaz jullit bi avant muy dugg ci koor lan moo ko war lu njëkk koor di taxaw ci moom tabarakallahu Sidna Ali nga laajte ne jullit bi balaa muy dugg ci koor waaw ma fàttali ne koor ponk la ci ponk lislaam yi ndax buniya lislaamu ala xamsin shahadati an laa ilaha illa allah mooy nga seede ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala kenn la ndax ki nga xam ne mooy jullit yi maanaam nit ki koor balaa mu lay war nday fekk nga nekk jullit tabarakallahu soo nekkee jullit ba pare nag nga gëm yàlla ba pare koor door la war ndax ginnaaw ba nga tuddee baatu seede yi moo lay dugal ci diini ji dugg nga ci diini ji lay def mu ne iqaami salaat yàlla sunu borom daal di faratal julli ndax julli ba ko yàlla di farataal mooy ba nga xam ne yàlla yónne Sidna Muhammad ba mu am fukki at ak ñaar ci nubuwa gi ci la yàlla farataal julli wa bi zakkin qad xalat min shahri mawlidihi min an nubuwati amal xubbi lil xusni kon ci la yàlla farataal julli boobu Sidna Muhammad mu ngi màkk ñi continuer ba ñu demee ba nga xamante ni Sidna Muhammad baykoon na Makka ndam Madinatu Munawwar bi mu yeggee Madina ñaareelu at ci gàddaay bi yàlla daal di wàcce koor farataal koor yàlla nga ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay bi ba yàlla farataale koor nag ci ñan la ko farataal mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ndax suñu delloo ci aaya ba mooy yaa ayyuhal lazina amanu yàlla waxul yaa ayyuhal lazina kaafiruun mais daf ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yàlla ñu ne amanu kutiba farataalees nañu ndax dañu ko nëbb li fi nekkoon mooy kataba allahu aleykum asiyaama mu daal di nëbbu boppam waaw daf ko mu rakkabal daal di nëbbu boppam ne ko nag farataalees nañu lan la ñuy farataal asiyaamu muy naa bu faa'il koor aleykum yàlla na ñoo farataal koor ci yéen waaw ñu ne ko yow yàlla xanaa koor ci ñun kese nga ko farataal mu ne déedéet kama kutiba ala allazina min qablikum comme ni ma ko farataaleen ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon nga dale ko ci maam Adama di wàcci nga xam ne maam Adama moom nu mu daan wooree moom lañu daan tuddee ayaamul biid ba nga xamante ni
jaar na fa mu jaar ba ko yàlla dugalee aljanna ba yàlla wàcc ko ci suuf jéggal ko ndax bul fàtte kat nag moom tooñ na mais iblis itam tooñ na waaye yàlla jéggal maam Adama te jéggul ki nga xam ne mooy iblis maam Adama nag di woor ñetti fan pour sant sunu borom li ñuy tuddee ayaamul biid bi maanaam weer bu nekk daf cee woor ñetti fan ayaamul biid mooy fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñetti fukki fan ak ñeenti kon yooyu moom lañ mooy fan yi nga xam ne moom la ñuy tuddee fan ayaamul biid maam Adama moom la daan woor ñi continuer yonent yàlla Noox moom ba mu ñëwee moom it gis ne kat maam Adama daan na woor ayaamul biid moom it mu ñëw weer bu nekk mu woor ñeenti fan maam Adama da doon def ñetti fan moom mu ñëw dolli benn fan Sidna Ali nga gis ne soo calculé ñii seeni koor ci at mi da ngay gis ne yow li ngay woor ñoom lañ daan oor moo ëpp mais ànd ak loolu nag yow lii la yàlla di fay du leen ci fekk ñoom ndax lu tax mooy li yàlla defal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallah tabaarakallaahu yaa oustaz leer na naan ñi yaakaar naa ñii seetaan bég nañu waaye oustaz koor dafa am ay qualité ndax benn bis mu jimul dégg naa sama tànga ne xoomu noo ko waxee na xoosu wooru xaas dafa am ak xaasu xaas xaw ma noo ko expliqué noonu oustaz waaye bëgg nañu daal ñii nga xam ne ñooy siifur Étoile TV nga leeral leen yan façon koor yooyu waaw tabaarakallah Sidna Ali dañ ne koor dafa am ñetti daraja daraja nag ak darakaat bokkuñ lan moo leen taxal suñu daraja mooy loo xam ne dafay jëm kaw mooy li ngay tegle pour mu jëm kaw darakaat nag mooy loo xam ne di wàcc jëm suuf ndax innal munafiqina fi daraki lasfali dégg léegi koor am ñetti daraja am na ñu tuddee sawmul awaam am na ñu tuddee sawmul xawaas am na ñu tuddee sawmul xawaasul xawaas sawmul awaam mooy kooru simple mooy nag bi maanaam nit ñi nga xam ne maanaam képp kuy woor yaa ngi ci mooy lan yow mi woor fexe nga ne man duma lekk maanaam xëj nga sa biir lekk li journée bi lépp fexe nga itim ndox du dugg sa biir li journée bi lépp su dee ne boroom soxna nga fexe nga ba doo ànd ak sa soxna kon yii moom la ñu tuddee sawmul awaam waaw bi maanaam mooy fexe ba lépp loo xam ne day yàq koor ci li nga xamante ni mooy yi ma wax la bàyyi nga ko mais ànd ak loolu nag yaa ngay jëw yaa ngay wax lu dul dëgg yaa ngi rambaaj incha allah dañ ci ñëw ci ñaareel bi ñaareel bi mooy sawmu xawaas sawmul xawaas nag suñu ko waxee mooy sawmu saalihiin mooy nit ñu baax ñi moom la ñuy woor si naalin yal na yàlla muccal ñu ci sawmul awaam amiin yaa rabbi te suñuy boole ñu ci sawmul xawaasul xawaas sawmu xawaas nag si naalin ñu ne mooy nga fexe ba moom dañ ne du mat sax falaa yu timm ilaa bi mu daaw ma xam sa nga taxoy juróomi mbir muy ban ak ban bu ci njëkk mooy kaful basari an kulli ma yazum sharan mooy sa bët wallahi ndeysaan wattu sa bët ba lépp loo xam ne sharia daf la tere pour nga xool ko yow góor bi sharia ne la bul xool jigéen bi lewut la yooyu ñoom gasama seen koor moom nu mu def tabarakallah macha sharia ne la bul xool jigéen bu la lewut yow jigéen bi itam sharia ne la bul xool góor gu la lewut ndax qul lil muminina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum yàlla ne yow yonent bi waxal ñi gëm yàlla ne leen kat nañu suufeel seen bët dañuy wàcc seeni bët waaye soo continuer itam qul lil muminaati yaghdudna min absarihinna kon dafa wax góor wax jigéen dafa war wax góor wax jigéen kon ni góor war a téye bëtam jigéen noonu la war a téye bëtam waaw ñëpp góor nu mu war a téye bëtam ba du xool jigéen bu ko lewut jigéen na la war a téye bëtam ba du xool góor bu ko lewut sey xawma la illa sawmul xawaas sidna li ma jox la exemple
sayyidatuna Hafsa mos na toog moom ak sayyidatuna Aïcha. moom Seydina Hafsa moom wala doomu Seydina Omar. waaw doomu Seydina Omar ak doomu Abu Bakrin Siddiq xam nga ay soxna yéen sallallahu alayhi wasallam ba ñu toogee ak yéen sallallahu alayhi wasallam ñu toog Abdullah ibnu Maktum mooy gumbo bi ba mu ñëwee dugg si Seydina Muhammad ne leen dugg leen ci biir yéen ñaar Allah ci yonent bi gaa yi na ko moo ni kii ket amul bët gisul ñu yéen sallallahu alayhi wasallam ne moom gisul leen mais yéen a ngi koy gis ci yonent bi te nu mu xaraame mu xool leen yéen it nu mu xaraame mu xool leen yéen it noonu la xaraame ngeen xool ko kon si naalin bu ci njëkk mooy sa bët nga wàcce ko ba doo ci xool lépp loo xam ne sharia tere na la pour nga xool ko xam nga ñaare bi mooy ban kaffu lisaani anil ghibati wan namimati wal kazibi wa yaminil ghamus mooy nit ki fexe ba fekk làmmiñam ba du ci jëw ndax jëw yàllaa ko njëkk a tere ci biir alquran yàlla ne ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun waaye wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan na ñenn ci yéen bu ñu jàpp ñeneen ñi du leen jëw yàlla di joxe misaal ne ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan ndax am na ci yéen koo xam ne bëgg na mbokkam faatu nga ñëw di dagg ci yàppam di lekk kenn bëggul ko mais nag ki nga xam ne mooy jëw nit ki nee ne kooku mu nga mel ni mbokkam faatu muy dagg lekk yàppam di lekk kon sa jëw bon na de jëw bon na te xam nga lan mooy jëw si na alin lan mooy jëw xam nga yéen si laadam dafa toog ay saxaabaam ma leen atadruna mal ghiba ngaa ne ko qaalu allaha wa rasul adam yénti ne leen xam ngeen liy jëw ñu ne ko déedéet yàlla ak yonentam bi ñoo xam luy jëw mu ni leen jëw zikruka axaaka mimma yakrahu mooy tudd sa mbokk nga sa mbokk nekkul fi nga wax ci ginnaawam loo xam ne su teewee soo ko waxee mu naqadi ko sëñ bi jógi bëri na de léegi nag sidna Ali dem neen ba toll foo xam ne nit ki nday wax ci ginnaaw nit loo xam ne su teewee su ko waxee ko mu naqadi ko mu wax ko ci ginnaawam ñu ne ko yaa ngi jëw mu ne su teewoon ma wax ko te bu teewee du ko wax day wax rek waaw est-ce que su teewee léegi su ko waxee luy xew kon li xew dafa am lu war a xew mu jur problème seen diggante kon daal nit ki lépp loo ko waxoon bu ko merloo rek jëw la lépp loo xamante ni soo ko waxee mu naqadiku merloo ko rek nga wax ko ci ginnaawam jëw la fu ñu jëm te waaw ñu ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam su dee li nga tudd sa mbokk moo ngi ci moom bi maanaam li nga tudd ci moom su dee ne moo ngi ci moom loolu la xanaa kon kenn du ko tuddee jëw bi maanaam lu baax nga ko tuddoon daal non non comme par exemple man ak yow ñoo fi nekk comme que ñoo fi nekk nga jógee fii ma ne Seydina Ali dafa gàtt ma wax ko sa ginnaaw te su ma ko teewee soo teewee ma wax ko mu naqadi la te loolu ma wax moo ngi ci yow ma wax ko ci sa ginnaaw loolu mooy jëw léegi nag su dee ne man li ma wax nekkul ci yow Seydina Ali nga jógee fii ma wax ko ci sa ginnaaw kooku dafay nekk ñaar mooy da nga koo jëw yemoo ci sosal ko masalan nga ne diw nga baala ma ci baat bi njaalokat bi te fekk loolu nga wax nekkul ci moom déjà yow sosal nga ko aussi itam jëw nga ko te kooku Seydina Ali dafay laaj ñetti charte pour nga jéggalu ko bu ci njëkk mooy di nga dem ba fi nga toogoon di yàq deram ustaz fu ñu jëm kenn xamul fi nga toogoon di yàq deram nga ne li ma doon wax ci diw dara nekkul ci dëgg toog ci mbooloo mi ñu ne war ñëw nga taxaw wax na ni li ma doon wax ci diw dara nekkul ci dëgg loolu loo sabab moom waaw kay doo ci yem soo peree ndamaat ci ki nga xam ne moom nga doon jëw soo yeggee nga ne ko
maa doon la wax nangam sosal la ko jéggalu ko léegi ñaar yooyu pere na kooku su la jéggalee nga dam nag wéetoo ak borom bi te moom su la xamoon ndax jéggal na la wala jéggalul la moom mooy wax ji moom moo tax Cheikh Hadji Malick ba muy wax daf ne atusbixu kulla yawmin gayraka maanixan xuyóoraka hal yarda bisa aribu ne ashaddu adna min thalathina zunya ladal baadi fi l islami saa salubu lan mooy loolu ne yow mbokk ñu ne amu ne atusbixu dafay laaj ndax da ngay xëy ok ndax da ngay xëy bés bu nekk nga fanaanu jaamu yàlla naafila guddi gi wala yendoo koor ba ngoon jot balaa ñuy julli gee sa tayaaba koor gi yëpp nga perte ko am na ñuy def loolu de te mooy lan mooy war ba ngoon jot dagg ba pare daggee deru jàmbur yi nekk di jëw nit ñi soo yëgee boo yëgul sa koor gi yëpp jël nañ ko faye ko ki nga xam ne moom nga doon jëw kon yow koor neen ngay woor sa koor gi xam nga lu ci jëlee mooy leen salaam doon wax naan rubba saimin laysa lahu min sawmihi ilal juu wala atas bëri na koo xam ne moo ngi woor te kooram ngi jëlewu ci dudul xiif gu métti ak mar gu métti ustaz fu ñu jëm kon ñun dañuy xiif di mar di xiif nii rek moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kon Seydi Hadj Malick ne jëw ñu ne amu ne ashaddu wa adna moo gën a tar te moo gën a yées min salaasina zunya Sidna Ali xam nga njaaloo ku nekk xam ne ne xaram na ba tax yàlla ne azzaani wa zaaniyatu fajlidu kullu waxidin minhuma mi'ata jalda loolu mooy nag ne ki nga xam ne dafa njaaloo moo xam góor bi la wala jigéen bi su dee koo xam ne célibataire la amul soxna yàlla ne nañ ko caw téeméeri yar kon nga xam ne njaaloo xaram na su dee sax koo xam ne am na soxna te sangi wu yàlla ne nañ ko rey jamante ko ba mu dee mais si naa din xoolal loolu na mu xaraame ki am jawar ki amagul jawar célibataire bi njaaloo téeméeri yar lañ ko suuf téeméeri yar lañ koy caw baaw ka ñi war a doon bëri na de ah benn waar Sénégal yi waroon dajale ñëpp rek di penc yi di coow rek tabaarakallah kon Seydi Hadji Malick ne ànd ak loolu nu mu xaraamee ñu ne mu ne benn baatu jëw kon Babacar ku tooñ gor la ñuy taw juróom-ñaar fukki yar ku xas gor ku xas juróom-ñetti fukki yar waaye ku njaalo téeméeri yar ku jigéen ki dañ koy dóor jigéen su njaalo dañ koy caw téeméeri yar fa nit ñi bu amee jëkkër nag su amee jëkkër nekk koo xam ne ànd na ak jëkkëram sangewu dañ koy gas bax jamate ko ba mu dee allah ñëpp dañu indi ay nit ñu tiim leen ñi tiim ko allah sëñ bi ñu war a dee bëri na de sëñ bi yegg nañ tabaaraka ma ne léegi njaaloo na mu xaraame àdduna Seydi Hadji Malick ne ne benn baatu jëw ñu ne mu ni moo gën a garaaw fanweeri njaaloo sëñ bi ma def naa toogaay bi sëñ bi benn baatu jëw moo gën a garaaw fanweeri njaaloo sëñ bi fu ñu jëm kan xamut allahu akbar xam nga lu tax jëw ki nga ko seqat borom xol la ki ko seqat borom xol la waaw te borom xol day nangu day mer te mën nga ñëw ci moom ni ko jéggal mu bañ te nag njaaloo ki nga ko seqat kooku borom yërmande la kon loolu moo tax ñi waaw sew bi ñu bëri xamuñu ko déedéet kon ki nga seqal lee du borom xol déedéet waaye kii borom xol léeg-léeg mën naa bañ léeg-léeg mu nangu voilà moo tax kii moo gën allahu akbar yàlla defal jàmm kon mooy nga wat sa làmmiñ ba doo ci jëw kon yaa ngi ci sawmul xawaas ba léegi maa ngi ci sawmul xawaas ba léegi nga wat sa làmmiñ ba doo ci jëw beneen bi itim nga wat sa làmmiñ ba doo ci rambaaj Sidna Ali man ak yow ñi ànd wala ma fekk la yow ak Sidna Omar ngeen di ànd ma fexe ba yow ak Omar doo leen àndati ñi toog man ak yow nga wax ci Sidna Omar naka sudul noonu ma bàyyi ko fi dam ci Omar wax ko kon nettali mooy nettali diggante wax maanaam toxal wax
ci diggante ñaari nit waaye nag ala jihaadil ifsaad ci anamu yàq ci anamu yàq waaye fekkee lu rafet la mën nga ko tax voilà kooku da ngay defar kon daal képp ku ne war ngaa teg sa làmmiñ def jël lu bon di ko yët morom voilà ndax mais dama dégg ci sama sëriñ sëñ Moustapha Cissé yal na yàlla fay ko yàggal ko fi mu ne ñaar ñu yàqu rambaaj yàqaleen ñu ne mu ne ci ñoom ñaar la xam nga lu tax mooy suñu jëfee aaya bi muy ban aaya mooy in jaakum fasiqun bi naba'in fattabayanu kon daal moom lépp lu mën a am rek alxuraan am na lu ñu tegal am lu ñu tegal yàlla nee ne su kàccoor maanaam xam nga tey su fekkente ne dangaa toog ak nit wax ci Sidna Omar naka sudul noonu léegi kooku jël wax yi toxal ko yóbbu ko ci Sidna Omar kooku kàccoor la kàccoor pire sax pire bu bon a bon waaye léegi nag kàccoor indi la wax nooy def dangaa war a gëm li mu wax wala da nga ko waroo koo gëm de nooy def da ngay jàpp ci loxoom indi ko ba ci yow sëñ bi loolu buñ ko defoon adduna bi rek la woon lu kon adduna bi rek li woon kàccoor yee fi bëri laa ilaha illallah waaye ñàkk a jëfe alxuraan yi tiim kon daal li ko waral yëpp coow li mooy njàngaleem yonent bi la ñu bàyyi seen njàngaleem bopp voilà moo waral lépp sëñ bi yaa ngi ci sawmul xawaas ba léegi man sawmul xawaas ba léegi kon wëttu sa làmmiñ bi ba fexe ba doo ci jëw wattu sa làmmiñ bi fexe ba doo ci rambaaj aussi itam wattu sa làmmiñ ba fexe ba doo ci wax lu dul dëgg surtout wax lu dul dëgg fen moom fu mu tàmbalee fen xanaa wax lu dul dëgg rek di fen waaw toog di maye rek maye yoo xam ne tegoo ko fen fenkat yi bëri nañu ne kenn xamut waaye woor ba ngoon jot moom te yaa xam nga lu tax si naa ni yii ñu wax la ñu ne dafay yàq koor ndax jëw ak rambaaj fen dafa nekk bàkkaar yoo xam ne soo ko defee ci koor te yaa bàkkaar bi mu war jur moo ëpp te yaa ji nga xam ne moom nga nar na am ci koor gi bàkkaar bi boo ko defee ci koor jëw ak fen ak rambaaj boo ko defee ci koor bàkkaar bi mu waroon dafay yow yàq li nga xam ne mooy te yaa ji yëpp allahu akbar Seydina Muhammad moo ko wax ndax dafay lekk teyaaba koor ndax Seydina yow ku toll ni sunu borom li nga xam ne moo mën a bëttee asamaan dem ba fekk ci arash ndem dafa toog mu yëngal li nga xamante ne mooy arash loolu mooy fen rek te fen rek moo ko mën parce que Seydina yow xanaa sa kilifa su toogee ci sées bi yow ñemoo yëngal sées bi waaye léegi ku toll ni sunu borom nga xam ne mooy yore mbindeef yëpp di borom nit ñëpp kooku est-ce que jaar na nga di yëngal séesam coy nit ñi de li ñuy yëngal ci séesu borom bi dañuy yëngal rek heure bu ne ñu ngi yëngal te xam nga fen sées bi du taxaw te fen dafay jur ab kàccoor fen day jur kàccoor day jur kàccoor waaw iyaakum wal kadib fa innahu yahdi ila al fujur fa inna al fujura yahdi ila an naar tabarakallahu Oustaz Babacar mu ngi noonu xam naa ne bu leen ko fàtte de sawmul am lañ nekk ak xawaasul xawaas sax dugguñ ko sawmul xawaas ci la ñu toll waaye insha allahu taala ëllëg la ñu koy mottali Oustaz Babacar lan ngay tàggatoo mbokki Étoile TV ngeen bàyyi xel ne insha allah seen tomb bi ñu ngi toll ci sawmul xawaas incha allahu taala bu ngeen ko toppee Oustaz Babacar dina ñëw ci sawmul xawaasul xawaas buñ ci paree ki nga xamante ni avant muy woor dafa yoroon boru koor te fayagu ko ba koor gi fekk fa naka la ko war a deferee dañ ci ànd ak Oustaz Babacar benn par benn buñ ci paree wàllu fiq lu ci sew képp ku am tomb pour bëgg koo laaj boo duggee ci commentaire incha allah boo ko laajee daañu ko ànd ak moom Oustaz Babacar mu toppal ñu ko benn par benn Oustaz Babacar looy nuyoo mbokki tabarakallahu Étoile TV di leen nuyu tàggatoo waaw tabaarakallahu di leen ñaanal yàlla rek yal na yàlla fa ñu teg seen bët yal na yàlla rombali leen fa ci barke Sidna Muhammad yàlla saxam leen te aar leen mu mësal leen ci cat ak làmmiñ ak lépp loo xam ne liy gàllankoor la waaye itam nu ñu leen ko ñaanalee ñaanal la ko ak képp koo xamante ni yaa ngi teew fi tabaarakallahu
di wax ne ñi bàyyi xel li nga xamante ne mooy koor gi rek te bàyyi xel bi azami zamani wal makaani ta'zimu ta'ati ma'al asyan tabarakallah oustaz leer na nañ ñi yal na yàlla yokk la dëgëral yal na yàlla yokk la taxawaay tabarakallah ku la xaar yàlla na xaddi insha allahu taala bu ngeen ko toppee nii la ñu koy toppee lépp lu war a leer daañu ko leeral fii seen mbokk seen xarit oustaz Alioune Seck mu ànd ak mbokkam mu baax mi tabarakallah oustaz Babacar insha allah ngeen bàyyi xel ne oustaz Omar Niang dina fi ñëw jëtal leen tabarakallah bind darsu bi nga xam ne mën naa jëriñ ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu